Ci jamono buñuy wajal Ashura fi ci Sénégal ñukoy wowe tam xarit marché Semor bu Ziguin Chor fofu nak légumi bari nañ fa lol mu doon ay denrées yi nga xamantene dañ kay soxla ci buñuy toggu li di ciéré tam xarit mu nek plat bi nga xamantene dañ koy lek ci guddib fête bi légum amna touti waaw amna way client yi lañu gisangul angul légum amna prix bi dafa abordable yépp yomb na fa mu tollu ni wañi nañu légum bi carotte bi parce que instant ñi ngi jaay kilo carotte 1200 amna 1000 francs ci marché bi supame amna 800 amna 700 ki tamit ñambi kilo ñambi 1000 francs lañ nek di jaay amna ñi jaay 800 tamit tamate jamb 1000 francs la nek di jaay yomb amna dag témèr amna par pèse ça dépend lo bëgg daal bo andé sa 500 ñu jaay la bo andé sa 1000 francs la jaay la lo ñowé rek dinañ la jaay prix bi cherul dara ndax ñom gënon na ñoo jënd lu gëna cher ci julli bi tabaski bi mo gënon na cher bagage mais tam xarit bi bagage bi wacce na des fois différence duy bëre suñu digënté ak Dakar 100 francs des fois ngay dégg ñëne Dakar li leen jaay té jigen sortam mu ngi jaayé lolu client ñu fekk sur place ñom nak di ñaaw lu ñëk li ndax néné ñu cher na lool marché bi dé mom ndug bi metti na dañuy muñ rek way metti na nu ñuy def comme buñu waxé né tam xarit jigen ñé ko mom loolo waral li rek dañuy xar suñu tank Toubay da di jënd defar suñu bërem kër yi bam baax rek ak suñu njaboot boole ci ñëpp nak da nga yékkal fami bu né dang kay yékkal xam nga taranga Sénégal mom ni rek la ci côté jaaykatu yap yi ak dugub bi ñom nak ñongi dalal xelu askan bi yap nak lay jaay kilo 4000 lay jaay ordinaire filet 5000 yap har kilo 6000 ginar anké 4500 lool la nek di jaay ci place bi man yokuma dal fuma nekkoni jaay lo rek la nek di jaay da ñu ngi ñew tank ñewuguñu dal comme numa ko soxale dal waaw numa ko soxale dal ñewuguñu xawma xam ñaka xam bi la wala lan la waaw ñi ngi ñew ñi sant yalla bu baax da client ya ngi ñew jënd mbokk ko pour wajal tam xalé tay na moy dernier bi tay moy dernier je pas dire dugu bi dem yokku nu mel la mel rek 350 350 350 mbokk ak do mbokk bi 350 dugu bi 400 fi ci Sénégal tam xarit ñukay magal ci guddib talata fukki fan ak juroom ben ci wéru juillet ci marché Semor fofu nak jaaykati ak jëndkati ñukoy wajal bu baaxa baax mu nekk fête bi nga xamantene day laaj dépense ju bëree.